waa kay mbokk yi wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaaraat bu baax a baax di jaajëfal mbokki téléspectateurs yi nga xamante si rek ñoom la ñu àndal comme niñ ko doon waxee boobu ba léegi ñoo ngi fii ci diwaanu Daaru Karim ci bis bu am solo bii nga xamante si rek moom ngeen doon ànd ak seen bu mag bi di Waarwi TV depuis boobu ba léegi ci ay conférence ak ay plateau yu am solo tey ji nag ñoo ngi fii di def li nga xamante si rek di amal li nga xamante si mooy laylatul xadr bi fii ci Daaru Karim comme ni ngeen ko gisee ci suñuy image boobu ba léegi noonu la demee fu waaye sànnum batt mu tàkk ci mbooloo moo xamante si daje nañ fi tey ji di dundal li nga xamante si mooy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fii ci kër Serigne Khadim Mbacke bi ñu ñëwee nag ñu ngi toog ak ki nga xamante si rek mooy Serigne Ahmadou Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Sëñ Mbacke Mbacke waaw moom la ñuy jël kàddu gi jox ko su ko defee rek di fàttali rek ci micro bi yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam ci image yi ngeen koy gis Serigne Alassane Sané ca technique ba Serigne Bassirou Sylla wéy leen di ko kal ci Waarwi TV kon sëñ Khadim ñu ngi jël kàddu gi jox la ko di la jaajëfal baax di la wax dalal jàmm ci Waarwi TV. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal leen jàmm defal na ko di yëkkati kàddu ci ndigalal sëñ Khadim moom sëñ Cheikh moom sëñ Modou Fadel Khari mi nga xam ni mooy sunu kilifa ci bis bi nga xam si ni da koy dundal
comme ni nga xam ne noonu la ko way juróom daan dundalee muy Serigne Cheikh mu Serigne Mourou Fati Khari jëlee ko ci sunu maam ju baax ja muy Serigne Mourou Fati Khari mu doon digal loo xam ni ci Serigne Mourou Moustapha Mbacké la ko jëlee te loolu lépp li mu jublu rek mooy fàggul yiw ak texe ak mucc mboolem taalibe bi yëpp ci maanaam ñi jëf lu baax di ko dàkk ci rawat na bis yi nga xam si ni bis yi ngëneel la suñu Xaadim nag mi ngi sant yàlla bu baax ba ko suñu borom dafay tawfeex bam di dundal bis bi ci anam yi nga xam si ni yàlla gërëm na ko lool te mooy fexe ba dajale nit ñi njàng alxuraanul karim ak xasida fexe ba nit ñi génn seen ñàq ñi def ay berne di ko jox doom jaam yàlla yi fexe ba lu baax gën a yaatu suñu Xaadim itam mi ngi sant bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yëpp ndax mbokki taalibe yi jàmbaar lañ lool rawat na mbokki ndaam yi rawat na mbokk yi nga xam si ñooy togg ay bool di indi ndax loolu lépp rek mi ngi bàyyi ko ci ndigale Serigne Mourou Fati Khari ndax démb rek Mamadou Lo Asalay doon ma nettali ni ma Serigne Mourou Fati Khari daa waxoon ni bis bi saa buñ ci accepté maanaam di ma indil ndab moo ma gënal di ma jox xaalis waaw ndax ndab bu ñëwee ma na koy joxe rek te Seex dafa waxoon na dabe ndab nga xam loolu lépp rek ay fàgguteelu yoo xam ni mag ñi bi ñu koy def liñ ci jublu woon mooy fexe ba wut jamono joo xam ni te dañuy sacrifier temps pour jox ko yàlla ndax rek suñu borom man ñoo dabaal ci yërmandeem suñu rëcc ci ak suñuy njumte mu duñu ko baal ngir yi màgg yi nga xam ni mooy xew. Sëñ Xaadim itam mi ngi sant bu baax a baax maanaam sëriñ Cheikh mii nga xam si ni mooy doomi sëriñ Mbacké mu sëriñ Mahmoudan ndax wax dëgg yàlla matale na loolu kóolere ndax sëriñ Cheikh ak sëriñ Mbacké maanaam képp ku xam rek da nga xam ne amoon nañ relation bu dëgër ay xarit lañu woon ay wóolal lañu woon ba tax sax man mii di wax ak yéen moom lañu duppee nga xam ne sëriñ Cheikh mii dafa fonk loolu ba tax na sax daan bis yi moom fi may dalam fu ma nekk fi may dalam kon sëriñ Xaadim mi ngi lay sant bu baax ci loolu ndax ni nga ko defee noonu la ko sa mboolem rakk yi defee te lépp rek xëy na li nga doxee tax ndax nit bu jiitoo ñaare fa mu jaar la gën a bëri fa la ñi ci des di jaar. kon mi ngi lay sant bu baax di la ñaan suñu borom defal la ngërëm defal la tawfeex ba li nga xam si yaa ngi koy liggéeyal yàlla ci tool Sëriñ Tuubaa bi ci kër Sëriñ Sàmba maa saa bu ne nga ci am ndam lu kawe njot lool. Sëriñ Xaadim bi mi ngi sant mbokki taalibe bi yëpp ci seen taxawaay muy soxna yi ca waañ wa muy góor yàlla yi ndax nee na suba ba léegi ak la ko jiitu lépp nit ñi ñi ngi kër yi di yëngatu ngir rek bis bi jàkk te bis bi am nañ ci lu kawe suñu njot ndax fu nekk ndab bàyyi ko na fa te ndab bu ñëwee day génnaat rek demaat ci ay nit yoo xam si ni li ñu jublu mooy yiw ak njariñ loo xam si ni dañ koy fàggoo muy ay leer pour ëllëgee bu ñu yàlla yóbbu suñu bàmmeel ñu mën koo jariñoo nga xam ni boo seetloo li xew ci kër Serigne Mourou Fati Khari ak mboolem kër mag ñi li ñu jublu woon rek mooy fakk ak maanaam fexe ba temps bi nga xam ne nit ñi ngi koy am ñu jël ko pour ñu mën ci am bénéfice pour yàlla ndax doomu aadama boo ko bàyyi mu tasaaroo rek tegu ci dara day neenal ak dundam kon mi ngi sant yàlla bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu dëgëral ko te dëgëral mboolem kilifa yëpp tamit ñi ngi jégalu bu baax na tax ñi ngi woon a njiital suñu fàllu mu Serigne Mourou Fati Khari nga xam ne moom mooy kilifa maanaam bés bi ci jamono ji ñu toll di siyaar bu baax suñu maam moom mu suñ Masamba nga xam mooy xew si Masamba ak mboolem kilifa yëpp ndax ñoom itam wane nañ aw yoon ndax biñ jaaree ci yoon wa rek ñoom ñu teete kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen yàlla boole leen dafa tax ba liñ bëgg liggéey Serigne Touba mu àgg fu kawe suñu jot bàkk Serigne Touba kon loolu mooy kàddu Serigne bi ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla def nañu tawfeex ñu fekk at yu bëree bëri yàgg koo jëf sumb bi yàgg ñu ko nangol ci bàkk Serigne Touba wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh